jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Pathé Amar di jox nuyoo boo xam ni dañ koy teg sa loxo nga nuyul ñu képp koo xam ni yaa ngi sëtoo ci naaru Darmanko yooyu nga xam ni seen diggante ak sëriñ Touba dafa yàgg ndax mu ngi doore woon ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam mi ñu teel a yëg xam ko keroog bi yenant bi defee gàddaayam génne màkkatal mukarrama dem foofii di madinatu munawwara keroog bi mu wàccee te yàlla dogal ku ne di ko xëccoo bëgg koo tertu pour mu wàcc këram keroog Abu Ayyubul Ansaari mi nga xam ni mooy maami naari Darmanko yépp moo dalal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo jël tegu gëleemam dugal ko ci këram yenant bi laajee wax ni ku nekk soxla na pour mu ñëw këram waaye ana sama tegu gëleem ñu ne ko Abu Ayyubul Ansaari jël na ko mu ni kon nax na leen ci moom laay njëkk a wàcc fanaan ak moom mooy guddi gi yenant bi njëkk a fanaan moo di def mu nawara koo kii ko dalaloon nag mooy maami naari Darmanko yépp ñu topp kon leeru yenant bi alayhi salaatu wasalaam ay at di topp dono loolu ba mu wàcc ci ki nga xam ni moo wuute yenant bi di Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ñu ñëwaat nangul ko lool ànd ak moom bu nu delloo tuuti ci histoire maam Gumba Binta Amar mi nga xam ni moo meññi sëñ Pathé Amar ak sëriñ Mamma Amar ak sëñ Ndongo Bayti Joor Amar ak sëriñ Ibrahima Joor Amar ku nekk xam na ni mooy borom njarne te moo fa yaataloon Seydi Alaaji Malik radiyallahu anhu di nga xamee ni nekkoon na Ndar yàlla dogal wasifa bi mu doon def xawoon na sonal gouverneur tubaab bi mu joxoon ko bataaxal xamal ko ni daal li ngay yëngutu metti na ci nun te ñu ngi lay jox avertissement mu waxtaan ceeg mbokkam moom yi nga xam ni doom la ci sëriñ maam ma Gumba Binta Amar mu ni ko mën nañu ànd dem ci sama baay bu nu demee foofee ca njarne la nga bëgg lépp ci diine da nga ko fa am te duñ la fitnaal ci sa diine di nga mën a def wasifa loolu moo waraloon maam Maodo dëkk foofee ca dëkk ba ba mu fa ñëwee timis gam fa njëkk a jiite julli góor gi jiital ko fasaaxaam rafet mokkalam alxuraan rafet mu dalal ko foofee mu nekk fa loolu mooy cosaanal njarne ji ñuy wax waaye dëkk ba ku nekk xam na ne naaru Darmanko yi ñoo ko moom liir boobee mu fa nekk tam fa la ko dajeeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñëw na fa ban fa dajee tamit mu gis ni àdduna doon def ci kanamu sëñ Touba ñëpp di ko jox seen bopp loolu yéem ko te mbokk la ci sëñ Touba moom Seydi Alaaji Malik ndax xam ngeen ni sëñ Touba bàyyi la ci moom am na ñuy wax sax mag waaye bàyyi la ci moom ndax boo xoolee càlla la ci maam maaram ngay wax moo jur ku ñuy wax Cerno Farimata moo jur Mbëti Mbàkke moo jur Ousmane si jur Seydi Alaaji Malik maam maaram jur maam Balla Aysa mu di caata mu jur maam Mor Anta Sali mu jur sëñ Touba kon foofu la gën a gàtte sëñ Touba wéy jur la ci Seydi Alaaji Malik muy ay mbokk lool tam sëñ Touba moo ko ëpp ay at ëppee na ko ñetti at su ko defee bi ndajee foofu nag waxtaan ci seen biir mu yéemu ci sëñ Touba loolu koy dikkal sëñ bi ne ko du ma la nëbbu nag li ci man yàlla dénk na ma lépp te bala neexee nga gisal ko sa bopp Seydi Alaaji Malik listaxaar ko gis ko xamal ko ni mbiru yanant bi yëpp jox nañ ko Cheikh Ahmad Bamba fa la jële kaamil boobee jox ko ci bërëb boobee boo demee ñu wax la fañ toogoon woyoon ko wayu rafet yoo xam ni siiw na tey di ko jox addiyaam mooy hëddiyati moo jibu xattilaabu mahabbatan yaayu alhubaabu adaama rabbuna lana habdal wisaal wa kofana saral lazi aadal wisaal sëñ Tuubaa ni ko jazaakumu xayral jazaal wahaabu wa fii safwal widaadi la tartaabu wa kayfala wal mustafa al mujaabu imaamuna wal xit la nu haabu ñu waxante fa kàddu yooyee diir bi nag xam nga ni mu nekk ak maam Gumba Binta Amar moomee ci taxawaay bu rafet moo tax nag njabootu maam Gumba am ci ñu ànd ak Seydi Alaaji Malik muy maam Amar moo ànd ak moom waaye ñett ñi ca des ñoom xam ngeen ni alalu sëñ Tuubaa la ñu woon ñoo ko topp muy sëñ Ibrahima Joor Amar ku ne xam na ni bi sëriñ bi nekkee gànnaar bi mu soxla woon téere bu tudd Mawaahibu Laduniya sëñ Ibrahima Joor Amar la waxaloon ni ko demal nga wëral ma ko ci gànnaar boo ko fi gisul nga dem ba Ndar bu ko Ndar amul mën ngaa dellu si loolu la sunu borom namm mu koy wëral ba jeexal fi mu yaakaar yépp gisu ko mu ñëw ba tollu Jaraar sëñ Ahmadou Bout boobu jamono mu nga foofa mu jaar ci moom nuyoo ak moom xamal ko ni Sëriñ Tuubaa ma yónni woon téere bi tudd Mawaahibu Laduniya wër naa ko awuma ko ma war a delluwaat ci moom xamal ko ni awuma ko mu ne ko jafe naa am naa ko samay bagage moo dugg moom sëñ Ahmadou Bout génne téere ba jox ko sëñ Ibrahima Joor Amar ni ko boo demee ci sëñ Tuubaa nag ne ko téere bii mu doon abaluma ko téere bi mayuma ko waaye daa am lu may sàkku ci moom te xam naa ni mën na ko na ma wutal ngërëmu Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ni ci tarixaam ci laa sóobu muy ngërëm loo xam ne yanantu bee koy jox mu bindal ma ko jox ma ko sëñ Tuubaa seere ko ba mu ko indilee sëñ Tuubaa sëñ bi noonu la ko joxe bataaxal boobee ni ko Cheikh Ahmad Tidiane ak ko bindal muy mbindum Cheikh Ahmad Tidiane mu gërëm taalibeem boobu di Ahmad Bout loolu bi mu ko wanee lettre Cheikh Ahmad Tidiane bi da ko def xaal mu tëju di jaamu yàlla ba muy wàcc liggéey keroog bi muy wàcc liggéey tamit Mouhamadul Hafiz ibnu Mouhamadou Bout mi taawam dugg ci xayma gi
doggali baayam génn laata mu koy yëgal njaboot gi ci la dajeeg ndawi sëñ Touba ñu dikkal ko xamal ko ni sëriñ benn yónni te booba diggante ci Sarsara ja mu nekk ak Jaraar 100 kilomètres la ñu xam ni kon am na lu ci xew sëñ Touba xamal leen ni kon ruu jëmm jooju di Ahmad bu tàgg woon na ma lu mat ñeent fukki guddi te booba wàccagul liggéey moo taxoon ma waajal ak njaalam ba bindoon ko nii def ci ay bayit jox ko loolu sëñ Ibrahima Joor Amar la ko yónni woon muy maam ci yow bu ñu xoolee sëñ Paate Amar mi ñu la tudd itam di maam ci yow ba tey jóge fi 1922 xam nañ ni bi mu wàccee liggéey sëriñ bi moom nañ ko tege ca kanamu sëriñ Jéeri waa daan sugu ak na mu toll ci yàlla mu nekk imaamam sëriñ Paate Amar 1922 la fi jóge waaye bokk na ci ay mayam am na bis sëñ Tuubaa ni ko Paate Amar mu ni ko Mbàkke mu ni ko waxal loo bëgg ma defal la ko mu ni sëñ Tuubaa yow rek laa bëgguma leneen Mbàkke sëñ bi ni ko man moom am nga ma ba noppi waaye waxal nag li nga bëgg ma defal la mu ni sëriñ bi kon nañ ma nëbbal samay mbir ndax àdduna dañoo baaxoo lu ñu gis jéebaane ko sama mbir nag nañ ma ko dencal ba yombal xiyaam ñu door a xam maay kan kon nañu jël sama mbir nañu ma lëm mu mel ni parasol ni ñu ko leme nañ ma leme noonu bu yombal xiyaam yi nga firi ma sëñ Tuubaa ni ko sëñ Paate Amar dinaa la firi yombal xiyaam te li ci gën a yéeme mooy su ma la firee booy ñëw ca pénc ma képp ko yàkkamti dina la jaawaleeg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngir leer gu ngeen di nuroo sëñ Paate Amar moom it sëñ Tuubaa bind na ci xalimaam wax ni kataballahu tabaraka wa taala anna Paate Amar jaalahu min allazina laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun mu ni Cheikh Paate Amar mi yàlla seere na bind na ni def na ko ca ña nga xam ni du ñu am tiitaange adduna duñu ko am alaxira loolu mbindum sëñ Tuubaa kataballaahu la wax yàlla bind na tabaraka wa taala ñu ko lu mu bind mu ne anna Paate Amar ni sëñ Paate Amar mii jaalahu def na ko min allazina ca gaa yi nga xam ni laa xawfun alayhim du ñu tiit benn yoon fii ci adduna wala yaxzanuun ëllëg yoomal xiyaam duñu fa jàq loolu kéemaan la bu ñu xoolee tam ci naari darmanko yi ba tey ku mel ni xaalima baaba jaxumpa bokkoon ci mbër yi bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa dafa wax ni man de wax kese du ma dugal ci sëriñ bi damay jël sama hadiya jëflante ci ak sëriñ bi daal di jël fukki dërëmi ngurdu jël juróomi dërëmi ngurdu ya mu ni dama koy dugal sama rondal juróomi dërëmi ngurdu yi ma yóbbul ko sëñ Tuubaa su ma demee nag mu xam ni desal naa ci juróom sama kër ma xam ni moo mat a àndal ma jox ko sama bopp su ma demee nag laajuma juróom yi ma desal ma bàyyi ko juróom yi ma ko jox kese te ñibbis sama kër toog sama juróom te xam ni du ki may seet mu àggee sëñ Tuubaa ba nuyu ko joxe addiyaam sëriñ Tuubaa ni ko xaalima baaba jaxumpa ana juróomi dërëm ngurdu ya nga desal sa ron lal mu ni ko mu nga fa mu ni ko maay boroom yëg naa sa la nga desal sa addiya ci la ko door a joxe boppam kon naari dar maa ngi koy seen digganteeg sëñ Tuubaa sëñ Paate lu yàgg la ñu teel koo jox seen bopp teel koo nangu liggéeyal ko ba tey jii nag seeni sët nekk fi di ko liggéeyal sëñ Tuubaa bu baax boo demee jéemul da nga dem gardiyel ñoo fa nekk ba tey sëñ Tuubaa jël ci seen njaboot lu bare bari soxna Aminata Amar ku nekk xam na ni sëñ bi yoroon na ko ginnaaw bi la ko jox rakkam sëriñ Masamba Mbàkke ñuy jëmm yoo xam ne tamit yoonu murid du leen ñàkk benn yoon ndax leeru yonent bi ñu toppoon mu ne ci Xaadimu Rasuul moo waral ku fi nekk liggéeyloo leen bu ñu xoolee tamit kii di sëñ Jéeri waa daan sugu tudde na sëñ Tuubaa fukki doom ak benn te gisagul sëñ Tuubaa doom ju mu am rek ñu tudde naa ko Ahmadou Bamba sugu bu ñee ko kuy kooku mu ni ca kanam lay woote moom la yàlla dénk àdduna ak alaxira waaye dama koo teel a nangul di ko jox sama bopp moom sëriñ Jéeri waa daan sugu at mi muy ñëw ci sëñ Tuubaa di ñëw de bàyyi na ay kàngam yu ñëwul waaye dafa wax ni sëñ Tuubaa képp ku dégg wooteem ngir yaakaar sag wilaaya tax nga gàntal ko dégg goo yaakaar bu ëllëgee yàlla dina ko soppi ay caaxaan duma la boo nangulul sëñ Tuubaa daani su ma fa demee diir bi jigéen di ëmb doomam muy juróom-ñeenti weer moom la ma sëñ Tuubaa di tarbiya àggale ma fa mu war a àgg muy jëmm joo xam ni wàllu yu kamaal la woon moom it njabootam ñu ngoon ci kër sëñ Tuubaa ku mel ni sëñ Ahmad Tasrif sugu sëñ Tuubaa noonu sëñ Ahmad Tasrif tur wi mu am de lu yéeme la ndax yombal xiyaam bu ma duggee àjjana tur woowu lañ ma fay woowee daana toggal sëñ Tuubaa tamit sëñ bi di ko barkeloo ba àggale ci bis mu toggal ko mbaxal moo xam ni mu yéeme la ba mu àggalee sëñ bi ni ko ndax tegoo ci doomu kaani mu ni ko déedéet mu ni ko matu cee teg ndax kaani di dindi bàkkaar ci nit te man Ahmadu awma bàkkaar kon ñooñu ñëpp day wane kon naari darmanko yi seen digganteeg sëñ Tuubaa lu yàgg la sëñ Paate ñu yàgg a topp sëñ Tuubaa lañu ñu xàmmee lañu nag amuk wilaaya lool te rëyle ko amuk ñaan lool jubóog seen borom ndax jubóogi seen borom moo tax ñu xam ni rasulullah yi ne woon ci moom tuxu na ci Xaadimu Rasuul ñu topp sëñ Tuubaa ak njabootam kon yàlla nañu yàlla fayal ñu ngi lay siyaar bu baax di la sant ngaa tekk yaram yi xaw a fasu nag waaw jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri suñu xool sedd na guy yàlla na la yàlla yokk xam-xam bi